li tax ñu choisir ko li muy def yomb na rafet na ba pare am na différence par rapport ak ñeneen ñi en plus mi ngi yàq xale yi di leen defal lu rafet moo tax ñu taamu ñëw fi loolu gën a tax sax ñu fiy ñëw parce que peau noire maquillé ko yombul te bu ñëwee fii dinañ fi sentir suñu bopp et tout. maa ngi tudd Astou Ndiaye mën naa wax ne fii laay liggéeyee parce que depuis bu ma jëlee congé ba léegi maa ngi fi nekk encore les samedis et les dimanches aussi dama fiy nekk aussi ak les jours fériés di leen jàppale fekk fi xale yi fekk fi Adja vraiment ak élèves yi nga xamante ne ay xale yu baax lañ ñu yaru ñu mën seen liggéey ñu dynamique ñu am performance fa dëgg yàlla puis ñu accueillante ñu nga xamante ne fii ku fi ñëw ku ne rek sa xol dafay sedd kenn du fi génn ak xol bu naqari fii mooy salon Sopp Sëñ Babacar Sy ku fi ñëw ba génn rek macha allah ci lu la neex ci lu neex client yi daal la ñuy dox daal. Sophie Ndoye ñoo ngi ñëw kañ macha allah ñoo ngi ñëw en plus bu ñëwee fi duñu mer maa ngi woo képp ku dëkk Gueule Tapée ak Médina boo ñëw ci salon Adja rek ñu defar la rek xam nga ni yow ñëwoo feet nag fii képp ku fi ñëw ba dugg boo génnee doo mer macha allah dina defar di nga kontaan. yàgg naa ci kay nag depuis ba may nekk Tamboy dañ may naan école jàngal ma dajale élèves di leen lit ay sous le soleil en fait affaire bi métier bi daf ma yàgg ne depuis ba ma nekkee xale ba tey jàng naa fi lu bëri am na lu bëri loo xam te ne moom mënu ma ko wër da ba ma fi ñëwee yàgguma fi waaye macha allah Adja baax na Adja yaatu na Adja daal mention spéciale ci moom. man daal maa ngi koy ñaanal ma ubbi ay salon yu bëri bañ koy séntu fu sori ci barki Serigne Babacar Sy mi ñu boo ko yaakaar. man maa ngi tudd Fatma Seck. waaw maa ngi nekkee fii jàmm ak salaam ndax du salon bi rek laa jaar naa salon bu ne mais li am ci salon bi macha allah moom amul fenn wax dëgg yàlla. du ñu mer ndax bu dee maquillage fii la buujo bu dee létt bu dee tresse teg greffage ñun lépp loo ñu woo rek ñu wuy si la. xanaa di ko ñaanal nag mu yokk ba yëg ko barki Serigne Touba. bon maa ngi tudd Ndeye Fatou Fall mais ñu ngi ma gën a xamee ci bu ndaw moom la ma ñëpp di woowee. fii tout d'abord jàmm ak salaam lañ fi nekkee liggéey bi macha allah ñu ngi koy teg ci yoon waaw te ñu ngi liggéey bu efficace ndax client yi ñoo ko apprécier ba wax ko ku fi dugg daal booy génn di nga kontaan te loolu moo ñu fi teg bëgg client yëpp kontaan ndax client yi suñu kontaanee mooy suñu mbégte te mooy suñu avancement. gën naa améliorer am na yu ma fi jàng macha allah ndaxte métier bi moom chaque jour da ngay jàng doone mokkal naa lépp mode moo mel noonu ndax mode day avancé chaque jour am na lu bees luy génn kon chaque jour da ngay jàng. boo dee xool coiffure chaque jour day changé maquillage day changé ndax make-up amul woon auparavant ñun suñu ñoom yaay ñu doon maquillé woo ak ñun ni ñuy maquillé woo tey du benn. macha allah jàmm ak salaam la ñu nekkee ci kër gi te mënoon na ko cee bañ a fekk ndaxte du fii la ñu njëkkee jaar nañ fu nekk avant fii. mais nit ku mel ni moom tamit jafe na ndax daf ñu jël def ñu ay rak yu mu bokkal ndey ak baay defuñu ay employé di ñu teg charge bu ñu mënul liggéey bi da koy bokkandoo ak ñun bu ñu yëkkatee mu yëkkati bu ñu tëralee mu tëral nekk ak ñun ci ambiance nekk ak ñun ci liggéey kon dañ koy ñaanal mu yokk ba yëg ko balaa déwén yàlla na nekk complexe. salaamaaleykum waa Dak Médina di nuyu ñëpp man maa ngi tudd Adja Racky nekk fii Gueule Tapée. waaw alhamdulilah ñu ngi ñëw moom nànk bien vrai que ak Covid bi nii mais ñu ngi ñëw daal. waaw dañuy takk masque instant bi li ñu nekk di maquiller nii rek moo tax mais dañ koy takk de waaw dañ koy takk te clients yi ñëw aussi ñoom tam dañuy takk. waaw bi ñu ñëwee jox leen ci gel yi ñu laal waaw defar rek. ma leen di delloo gërëm bi rek na ñoom ñoo neex a nekkal nekk xale yu baax waaw ma leen di ñaanal rek waaw déggoo ñu ngi liggéey. macha allah daal waaw yi ngeen di gis yëpp yu bëri yëpp ñoom ñoo koy réaliser waaw macha allah daal ñu mën nañ nit ñi def te am nañ déggoo daal. leen ñaanal yàlla may leen jëkkër yu baax waaw ñu dudd ñoom tam ba réaliser seen rêve yàlla defal leen jàmm fa leen sutura yàlla dàqal ñu seytaane ñu gën a juboo daal gën a nekk benn affaire yi gën a yaatu incha allah. waaw loolu daal la ñuy ñaan ci nouvel an bi. di leen ziyaar yéen waa Dak Médina fi mu nekk nii lépp lu nëbb woon feeñ na yéen a ngi liggéey di jàppale jeunes yi yéen a ngi ci xew yi di génnee lépp daal di kii daal innové lépp macha allah di leen ñaanal yéen tamit yàlla na seen site bi dem ba nekk ay télé yéen a ci xam daal li ngeen bëgg yàlla nañ ko yàlla defal. Bonne et heureuse année 2021.